donc thème bi vraiment naka ñep dégg jappé ko nonu waaw yëkëti ko ñaan ni ko sëriñ bi ñaané ñep ñaané nonu ñu jëm kanam jamm rekay mëna am nit mëna am limu bëgg bu jamm amut natangé du am dara du am nit ñi war nañu samonté ak jamm waaw yalla loolu la bëgg rebb nak yé fitina yalla rebb nak yé fitina néna ma ngi ak ñi muñ ak ñi bëgg jamm suba ma may leen luy gën wante buñu réyanté benn mbokk lañu sëriñ bi ñaan na ci loolu di woté ñaari parti nañu tok waxtaan diso joxante loxo xamni jamm ji rek mo ci seuss te loolu lañu bëgg waaw loolu lañu bëgg sëriñ bi ci la leen di wo te mu ngi ñaan ñu am dégg ak dégg ci wax ji waaw wax ji amna solo torop muy tay muy suba waaw titange nga ngi ci askan bi lool la wax mané titange gogou mo indi tem bi tay umpoule ni tay ci bir Casamance li fi xew xewna fi ñaata at ñaata génération ñoo ci judo tay ça fait 40 ans pour quelques mois près pour quelques mois près mo ngi def 40 ans décembre 82 la xex bi commencé fi à Ziguinchor dugu Casamance yep tay nous sommes en 2022 nous sommes au mois de mars 2022 ñata wéra dess pour mu def 40 ans pile 40 ans pile ñata génération mo am ñata génération mo am donc war nañ ko bagn xex bi war nañu bagn mu perdurer